لله فاشتاقا لانطلاع النساء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مام خليفه نينا yow loo mën na mel moo xam ne ngaa bon moo xam ne ngaa yomba moo xam ne ngaa ñàkk tekkiin moo xam ne ngaa def bépp caay-caay lenn rek boo ko defee yàlla dana la jéggal sa bàkkaar guddi dana la jéggal sa bàkkaar xëy dana la jéggal sa bàkkaar ngoon dana la jéggal sa bàkkaar bëccëg dana la jéggal sa bàkkaar boo tey ak boo teyul boo xam ak boo xamul fañ ko doon defee jant bi doon te tiim na la suuf sa doon te déglu ko weer wi doon te tiim na la ñu ne ko wax lan mu ne yizkul xarm bil ahaq bal ultrafa harumat naarul jahim alayhi fa huwa waaye loolu ëllëg la yawmal qiyaam waaye bu fekkee fi àdduna la ay sàkku ci àdduna ba soppee Seydina Muhammad nag nga koy amee mam xalifa ne du fi mahabbatihi irurta min rashadin aw rurta min hikamin aw husni ahwali mam xalifa ne saxal ci sopp Yonent bi boo buggee njub saxal ci Yonent bi ci sopp ko boo buggee xam-xam saxal ci sopp Yonent bi boo buggee sa mbir rafet loo yor na jot ko lépp loo bëgg yàlla def ca taw fii sopp Seydina Muhammad sopp Yonent boobu nag maam Khalifa Niass moo ci jël pee maam Khalifa nee na fay nit ñi rawante du ci julli fay nit ñi rawante du ci woor fay nit ñi rawante du ci joxe asaka am lu muy baax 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 fay nit ñi rawante du ci añ Makka ñu ne ko fay nit ñi rawante Niass maam Khalifa ne fay nit ñi rawante fenn la تفاوت الناس في حب الرسول على أمام خليفة مشاربا منهم في صابيح الأذان أجبك يقول بلغنا على مشاربا صفة المنتهى الجميلة نصبكوا ونمت مقدمة الكفري اجتماع وزن عادلا أنس بمعرفة ركب وزن عشبة والوصف قد كملا قد قمنا للمجرمين ما خليفة رضي الله عنه ما خليفة أما يقبل من إلى الرأي من مني أما يقبل من إلى المني ويمن يونس فلا أتقى ويمن يجتك تياوا ويمن يستعان بمن وحل مني ويمن يقبل من إلى المني dañu ko ne ci seen mandiga ñu ne ko waaw ñooñu nag buñ mel ni seen mandiga maam Khalifa la ci ñooñu la bokk parce que sakintu wa mal qamrul muhaddiqu shurbuna walakin bi awsafi nabi Muhammad ci melo Seydina Muhammad ci lay mandi maam Khalifa la moo tax xëy dama takku Yonent bi yor dama takku Yonent bi ngoon dama takku Yonent bi timis dama takku Yonent bi guddi dama takku Yonent bi bëccëg dama takku Yonent bi diggu guddi dama takku Yonent bi fajar dama takku Seydina Muhammad parce que way law sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko Yonent boobu ca feeram nu mel ci yow man Khalifa ne sopp gi ma sopp Yonent bi dafa jaxasoo sama yàpp sopp gi ma sopp Yonent bi dafa jaxasoo sama deret sopp gi ma sopp Yonent bi bu ma doon wala ma def sama yére dafa ànd ak sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko soppee da nga dem ba sey ca moom li ngay wax sax nit ñi di ko xam parce que lu tax da ngaa dem ba fanaaw ci julli Seydina Muhammad di alaaji wàkka maam Khalifa bay bi wax naan fa aynuka aynul ayni wal aynu aynu wa yaridu hada man lahu fika mashrabu kan moo ko xam dafa jàkkaarloo Yonent bi ne ko fa aynuka sa jëmu yow Seydina Muhammad aynul ayni mooy jëmmi jëmu yëpp ñu ne waaw xanaa keneen amul mu ne wala aynu jëm yi nga gis yëpp di zahir aynuhu ñi nga bàyyeekoo ci jëmmi Seydina Muhammad maam Khalifa la ñu ne waaw kan moo koy xam mu ne wa yaarifu dana xam hada sama wax ji man koo xam ne lahu ñeel na ko mashrabu naanuwaay fii ko ci Seydina Muhammad man dama naan ba maa ngi ci Yonent bi parce que suqiitu wa ma kashur muhaddiqu shurbuna lan nga mandi walakin bi awsaafi nabi محمد يدب بقلبي سر أوصاف حبه دبيبا حميات مدام المهتدي kon xiina baagi ma commencé bu ma ko continué jëm du yegg waaye nag damay dugg ci sama waajo wa Cheikh Tidiane
ñu tëjee foofu Chérif radiyallahu anhu Cheikh Tidiane mu juddoo ci ñaari waajur yu baax wa tarabba bayna al-abayni najiban مرشد العيش تحته على شيخ تيجان مولد الخط عام نقش تجلى سيدا طاهرا وذكاء شيخ تيجان كان نقول منك ضد جلموري مولانا باي يسرد الله عنه Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu xam ngeen kañ la gën a si àdduna Cheikh Tidiane mi ngi gën a si àdduna 1150 mooy tolloo mawlidul xatmi boo jëlee mawlidul xatmi mooy 1150 bi gàddaay gi amee junne ak téeméeri ak juróom fukki at mooy tolloo raama naxshin mooy at mu ñu rafetal mi xam nga boo koy xisaab mawlidul xatmi alif bi loo ko jëlaale parce que lu tax boo demee ci mulhatul i'raab wa aalatu taarifi al faman yurid taarifa kabdin mubhamin qaala al-kabid huwa loolu leen jàng wa qaala qawmun innaha laamu ñu ne tax is aliful wasli mata tadru faqat loolu leen jàng ci mulhatul i'raab ah aliful wasli mata tadru faqat xam nga lay jàng mawlidul mi ngay tontu ak waaw nga jël lif bi dem ci laam dem ci xaawun bi dem ci tàttoon bi dem ci miimara bi boo ko jëlee mooy 1150 mooy tegtale ki nga xam ne moo gane àdduna te mooy Seex Seydi Ahmad Tijaani moo mottali mboolem wali yu ci mbaax moo leen mottali ci ragal yàlla moo leen mottali ci njub moo leen mottali ci xam-xam moo leen mottali ci lépp luy defar nit mooy Seex Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu borom ñaari maqaama yu mag yooyu taxawoon ne xadamaaya imam Mouhamadou Amir Sakho lan moo tax waxu xadamayn ne xadamaaya waaye mubtada tas yaay lisi alif lay rafaaxe lu muy nasabee yaa lu muy xafatee yaa xadama ya ñu ne ko xamaguñ ko mu ne hëta ñu ne yaa mu ne waaw ala raqabati kulli waliyillahi laa min ladun aadama ila masfi fi suuf ba yàlla wal bufta bi amul benn wali bu mel ne man Seex Seydi Ahmad Tijaani Chérif moo wax loolu Mouhamadul Ghali di turandoo sama waajur Mouhamadul Ghali ne ko waaw kunta fi fanaayin aw fi laqaa yow da ngaa nekk ci fanaa wala da ngaa nekk ci baqaa mu ne li may wax xam naa ko de Mouhamadul Ghali ku ma doon laaj Seex Seydi Ahmad Tijaani mu ne ko waaw lii nga wax am na wali yu bu jiitoon bu ko waxoon jërëjëf waa ci yàlla yàlla fay leen macha allah ak seen ci rafet jërëjëf Mouhamadul Ghali ne ko waaw Abdul Qadir Jeylaani waxoon na sa wax ji mu ne waaw Abdul Qadir Jeylaani wax na dëgg waaye moom xada maaya waxu ko woon xada mii la waxoon sama benn dëkk te man ko tënkoon ci wali yooyu jamono waaye man damay wax ne xada maaya hëtaani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun aadama laa wax ila nga def suuf ñu bëri dañoo foog ne ñaari ndëg mooy zahir la déedéet man cee junj maqaamu ñu ne xatmiya ak katmiya xatmiya moom Seex Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu man ka amoon ci 12 muharram mooy fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit ñu doxalal tuuti te si 36 jours muy 18 safar mu jot maqaama bi nga xam ne maqaamuhul maktuumu an kulli wara siwa nabi ma waraahu wara te maqaamam katmiya Seex Seydi Ahmad Tijaani xam ngeen ni xaadimal awliyaa xaadimal awliyaa mooy ku mottali wali yi xaadimal awliyaa yi mooy qurbaani duuba xaadimal awliyaa yi mooy xawsu moo tax maam xalifa di ko tagg naan ko xawsul bariyati may leen ma yor miftaaxul wilayaati Cheikh Tijaani misbaaxu dujunnaati ممد أقطاب أهل الله أجمعين من الفتوح أعمال الفتوحات له انفراد بأسرار يقص بها بين الخلائق تعالى المقامات ما جبتك على الآمين له انفراد بأسرار يقص بها بين الخلائق على المقامات أباه الله لما لم يعطه أحدا من الكمال لأبا الولايات من بعد ما حاض ما عضوه من شرف وفاقهم في زيادات الحديثات شيخ تيجان ويسر السجية شيخ تيجان
مرمود الطريقة شيخ تيجان مقصود الخليقة في كل المهمات شيخ تيجان له التصرف في الأكوان أجمعها كذاك تربية الأرواح والذات شيخ تيجان يفيد من بحر يفان له مدد يفتطها بأسرار السنيات شيخ تيجان ذبابه إن تكن من حضرته فإنما بابه دور سعاداتي فالمصطفى يفيد السر ألفه هو الخليفة في كل البريات كما هو في الكون من أمره مدد حمل الأرسية وكل الخليقات له من القطع أعلى رتبة الشمقة جميع الأقطاب من مد ومن آتي كم لحظة منه من الأرواح جاذبة في لم تقسم لأمر كرامات يا ربي فاجعل لقلبي من هواه هدى يحيا به الدور لسبل الهدايات شيخ تيجان توفيق حتيمة رميم القلب لحظته مليء بلحظته في كل لحظات بالنور والسر والخير العظيم وبالقوي وتهيد الهدايات أنا انشد الحال مني في محبته بيتا حكام حكى بعض حالاتي من وجه أحمد لي بطل ومن يده لي بحر ومن فمه لي نور دراياتي أعظم ضرحة البيضاء انتهر لا شك أحد لا روح ناتي مع حواليك عن قلبي بحنا مع حواليك من قلبي بحنا فابدلها نور المعارف مع بين الفيودات ألقى صوات عنوان من أفئدة يزول من درها لا يجد جناتي تتقلى صرمد الأذكار للنور بين الوراء بالقلايا والحشيات لم يبقى فيها إنسان رسم ولا قلل من الخصوص ولا قصة دوياتي ونكد السم من الراسيات السلام يميل من الحق بين الضاد والذات تراه يسحب من بشر ومن طرب ثم الكرامات في عبد الكمالات وازداد علما واسرارا ومعرفة وقد تحلى بحوال السنيات وصحبه ضمن الحاج لهم ابدا نال الكمالات معنى الفتوحات كانوا بدائرة الفضل العظيم كما قد كان شيخهم قدم المقامات شيخ تيجان ما يخطب الوجود قطب الوجود وسر سر دائرة سر الذي قد حوى كل الفيوضات اولاده عن رسول الله مرويه بصحة العون بأن الكمالات فاللهم من بها فضلا وتكرمة في آخر الدهر أمر جهالاتي شيخ التجاني أبو العباس أحمد من يعطي المراتب أمام البدايات مجليا فيما يأتي من بداية مقصود البريات محمود النقيبات أبدى جواهر رسول الله نزل لها من بحر العوض بمهد الكرامات بحر بشير موسى أبو تيجان طويل المرض موسى أبو تيجان وافره موسى أبو تيجان مدير فضل موسى أبو تيجان سريع في الوانات مدارع طهرها منه مبتدئ مقارب الوصل وجدف البليات وكامل وهو لطاعات الرمل مصرع الفيض في النهايات له خفيف من الاوراد يسلم الادب الهدى حقا للفتوحات اصحابه بهدى الاخلاق كذبهم كالصبر والحلم ابد الوفاه اقامه الصلوات الخمس حتى على ادمانها بالشروط في الجماعات من يده الوصف من الشيخ يرد على اقابي حائرا في كل مومات او يدعي بمقام الشيخ كذبه نقله المصطفى من المقامات لدى فليدا بفاس الخير بار هدى يرمي دواما بواجه فيوضات في فيده نور أسرار الحقائق مع دفع المضرات مع جلب المسرات كوننا نبيا من حفال والده بلا مكبدة ولا معاناة كرب فتح مبين لا نتابعه لكنما دهره كالمنكرامات إلا يبالون بالدنيا إلا يبالون بالدنيا وزينتها والقصد خير إغلاق العبادات فالكشف هذا الخير هذا الأولياء فما تميل دهر لو أول هناياتي مثل خليفتي عبد الله أصيما أن نال منه مخامات وخيمات من حج لله بيت الله محتسبا ودار في طيبة خير البريات ودار الشيخية في فاس صفحنا ودار الشيخية في فاس صفحنا على كبر لكن يحركه حب الملاقات فنال ذلك يقضانا مصافحه بحر المعارف ينبوه الكرامات أنا المحب لذات الشيخ ذو وله به كما هام من المستبابات يقال كل جميع العاشقين له في الحب تحت إمارات ورايات حب التجاني قرب الأولياء جمعاء ريحان قلبي وراحي وهو راحتي جعلته بي له سدر أسال به عن العيوب وعن كل قد آتي فنال مدحيا حسنا من محاصنه وطار بالتيب منه نشر أبياتي كم سعادتي في أمدائي صفة ولاقى وصفه كل هباتي عباراتي يا شيخ يا ختم نور الولاية يا بحر المعارف يا بدر هدايتي جودوا بوصل جودوا بوصل على عمرة الوجل وطالع شرطه حب الملاقاة ونيل فتح وأسرار ومحرفة والاختباء لكم في كل حالات هذا قديمكم في باب حضرتكم وماسكم منكم حبل المودات ثم الصلاة مع تسليم خاتمة على الذي عنده خير الرسالات والآل والصحب والأصوات ما حتفت ورق الحمام بأقصى الذخيرات والسلام عليكم ورحمة الله.
كراب يا الخالق الصبيحة بين الخلائق يا للمحمد موصول بريء في الفتنة والولايات خديجة يا مصباح الكيوانات الحمد لله في وديعة الله فاشتاقت للدياء النساء benn bayit laa ci jëloon te bunt bi war naa mat 20 jàpp 30 ci ay abyaat bëgg naa firi lépp mais dañuy bàyyi ba déwén incha allah rabbi yàlla ñu ko fekk ñu ñëpp di jaay Seydina Muhammad di sant nag bu baax di gërëm xam nga dañuy wax ne ku ñëwee dañ laa gunge ñu ngi sant suñuy mag imam Mouhamadou Lamine Sakho nee na mag ñu baax ma ne lool nekkuñ fi ndokk biñ dul bàq buñ doon bàq xam ne tuxu dañ na pat rek biñ bàq nekkee fi li fi bàyyi nekkee ko jarut ñuy lim sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaye mbokk yi ni sant yàlla suñu maam li man gàmmee cere ñetti poti ñebbe waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku koy defar amul tànki ginnaaw tànki kanam la tànk bu rafet bii sañse yu jekk yii xéewal yu neex yii benn nag moo daan dee ci dëkk bi ci gàmm dem ba ay nag di dee ci dëkk bi bokk yi loolu sant yàlla ku santu nag yaa ngi ci leneen Tayba gii li tax ñu tuddee ko Tayba mooy Tayba gële ca Medina suñu maam fu ne dem na fa rek bugg a sanc dëkk fu mu tibb suuf yëg sëriñ maanaam Abdoulaye Niass mu ne ko yow yeggagoo ca leer ga bi mu tibboo fii mu nekk wala fu ko xaw a daan fële ci kanam tuuti yëg ko mu ne ko Tayba ngi moo tax toujours bu may lim bi na maam Khalifa ci hamsiya bi mu def ci Seydina Muhammad mu tuddee ko hamsiyatul wahabiyya mooy taybatun taabat arduha wa samaa'u id atatha min rabbina naamaaw mu ne Tayba la boo xam ne tey na asamaanam Tayba suufam tey na lu tax id atatha naamaaw min rabbina waaw ba nga xam ne xéewal bu mag li fa lam bi loolu la fiy jariñ xéwal bu mag lool bu jógee ci yàlla ñëw ca Tayba xam nga Tayba kan la wax Madinatul Munawwara waaye koo tuddee nit dana jël ci yow juróom-ñaari jikko kon boo tuddee dëkk yi dem nga tuddee ko ab dëkk boobu leer ya fay bal ñooy wàcc ci dëkk bii nga tuddee dëkk boobu mu ne ko tuddee ko fayda yi Madina parce que daaru nuuri la maam Xalifa waxoon ci Tayba gële ni Medina wa daaru ilmin wa tuqaa wala wa taqwa boobu fadli wala lu afdala daaru kër xam-xam la xam-xam nga fi bay di yi ma doon wax ci daal sa Mamadou Ghali dëgg bàq te moom dar soo moo ko gën a lépp waaye bu doon ne kuy taalif la kuy bind la signation Mamadou Ghali mën naa bind baraw li gën a mën a bind ci àdduna waaye moom lenn la saxoon mooy dar soo il jib yaa ngi wax naa ko léegi bi am yaa ci musula dadal imam Mouhamadou Lamine Sakho ne bi mu jàngee ihmira mu ne ko leer na ma ne mën ngaa jàngale ilmul nujum moom si ndaa Mamadou Ghali ma bëggoon nga jàngal ma ilmul nujum man imam Mouhamadou Lamine Sakho yow si ndaa Mamadou Ghali mu ne góor gi tari ñaar fukki manzil ak juróom-ñett yëpp ci ilmul nujum fukki burju yeeg ñaar nga xam ne moo ko composé góor gi tari ko juróom-ñaari dolaara yi yëpp mu wax ko waaw mu ne ko damaa mënut a jàngale lu kenn du déglu parce que ilmul nujum yow kenn yaa koy jàng boo koy yàpp koy jàng kenn du ko déglu looloo tax ki doon wax naan ilmul maani wa naxwin wal badii kasa sarfun bayaanun wa fiqhu kulli di raw te yow bu nga xam loolu mooy li composé way ni kon yàlla yàlla fayal destination Mamadou Ghali yàlla bu nekk suñu mujj gàmm yàlla leen ko yàgg a teewee lool at muy gën di neex bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
di gërëm ñëpp ñëw na ñëpp waaye nag ma xaasal si sama waa dëkk mu waxee sama waa dëkk rek da ngay xam fan laa jëm mooy waa sëñ ci maamoom li ñëwee ci gàmmu gi for na lool ak sama waa dëkk di jaay waa kër Alhaji Malick sama yaay foofu la dëkk ñoo ngi leen ci xaasal bu baax di leen ñaanal yàlla di nuyu suñu gan bu tedd gii yegg si mooy Abdoul Aziz Diaw macha allah ak ñu tedd ñi mu ànd ak Seydina Omar Diaw nga xam ne gàmmu gi du koy tardé ñoo ngi leen di ñaanal bu baax ci barkeeb sama sëriñ moom rek laa gëm nag ku may nax na ma nax moom Cheikh Tidiane jërëjëf yàlla yàlla fay la sëñ koy yàlla yàlla tey yàlla comme si ko téyee ku may nax na ma nax ci Cheikh Tidiane moom rek nag xamul leneen Chérif yàlla wàllu ci barkeeb Cheikh Tidiane tant bii képp kuy texaat yàlla bu ko romb képp ku ko loru rodu yàlla bu loru ci àdduna bu loru ci àllaaxira bu loru ci dara bi jaay Seydina Muhammad ni ñu waree tant bi nii yàlla ko bokkee losement aljana te yàlla yéex nag yàgg bi baax na de te yàlla yéex laa wax fekkee nañ ren te li ñoom ñaan déwé daaw mooy fekkee déwé fekkee nañ kon yàlla nañ fekkee waat ay déwé yu bëri bi jaay Seydina Muhammad tey bëgg yàlla wàccee fi naataange li imaam di ñaan ci xutba bi mooy tali yoon wu ñuul boo xam ne dañ ko def ak gazon mooy tali yàlla bu ñu tële waaw tali yàlla bu ñu tële fii ci kay yàlla ñuul ba dara bi jaay Seydina Muhammad mën naa jàll sax ba yegg kër laay saako waaw ba jàll yàlla ko yàlla bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hôpital yi dëkk yi am mooy mustasfa yàlla def ko fii ci tey hôpital bu muy ko jamono yàlla ko yàlla def ci barke Cheikh Tidiane état yi yàlla bëri yàlla dindi mboolem tas yi nekk ci xol yi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey ba léegi benn bopp la kenn mënu bokk ak ñaar wallahi boo ne Guèye ne May ne Fall ne Diop ne Ndiaye ne Sarr ne Xumma ne Dieye tey ba yeex ak Diouf te ñu ay mbokk lañ ni ñu àndee nii dara ñaaw yàlla bu dara mos a ñaaw bi jaay Seydina Muhammad yàlla rafetal lépp yàlla rafetal lépp dëkk bii man dama ko sopp ba bu ma ciy wax du ma ci am sago parce que damaa xam li nekk fii ci Taïba suñu mag ak suñuy baay yi nekkoon fii wallahi sonnoon nañ bay sa fa sonnee barke Cheikh Tidiane ba dara amul lañ fa di daal léegoo-léeg dama waxtaan ak benn waay nekk yëgu leen ne barke bii ñuy dund ñaan mag ñaa xam nga mag ñu ñaan bu njëkk mooy kordaay waruwaay ak lan dund bu njëkk loolu moo gën a jafe wéer amoon na mag ñi lañ daan ñaan bu njëkk moo gën a yomb lañ ñaanatoon nag fàtte ko moo gën a jafe te mooy wér waaw dañoo fàtte wér parce que jamono ji dina wér da ngay soo xam ne am na 60 ans moo mën waxambaane bu am 25 ans wér dafa bëri woon ci ñoom dund moo jafe woon ci ñoom dëkkuwaay koddaay waaye fii foo dugg ci kër boo dugg amul benn léegi ñax seng rek waaye ni ko sengee nii yàlla ko def bay taase da ngay soo xam ne ni muy denc ci yére dana mat lu mat ñaar fukki yére bu mu ci sol balaa sonal beneen ren déwén te naan danaa ngi dëkk dëpp benn yére la ñu am kuy dem dëkk moom ngay sol kuy dem xew moom ngay sol mag ñi ñaan ne yàlla bu ñu rafetee ñaanu mag ñi moo nekk dund la ñaan kër goo dugg dana lekk ba caay ba am mu si seen defoon dem xew lekk ba ñibbi fàtte fa doom xam nga loolu moom bi yéeme na yàlla fayal ni mag ñi yàlla fayal ni mag ñi di jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam barab yii ñu tëdd ñoom mag ñi ñoo ngi ñaan ci kàttu bi yàlla ko terrasse karoo la lépp dugal ko courant wallahi loolu mooy sama yéen jumaa ji du nekkul jumaa yi Taïba fi miire bi yéen ñii jumaa yi Taïba loolu la war a yàlla ko yàlla def barke Cheikh Tidiane jumaa ji tuuti la lool ci Taïba waaye nag ndànk rek ñaanu mag ñi moo fi nekk boo gisee tur bi bi wallahi ñaanu mag ñi di sant bu baax a baax nag di gërëm imam Mouhamadou Lamine Sakho mii bu ko neexoon moo tax lii ñuy wax mooy jóg gën a xam gën ñoo fasaxa gën ñoo xam mag ña bu ko neexoon mu taxaw gàmmu gi jeex waaye mu yëkkati cër jox bi ku amul cër doo ko joxe fàqulu chey la yoon koy ku amul cër doo ko joxe lii mu ñu joxe cër la boo xam ne cër la si ndax soxla xaar yi ku mu xool ba ne am yaay gàmm
wallahi du ko jóg ci xam-xam baag fasaa ba yàlla yeggale fi imam mu nekk koo xam ne nag li ñaan nit doomu aadama ci yamante mooy xool ñàkk kañaan man na xamu ko gën wallahi loo am ci cër yéene la bu ko raw yàlla yeggale fi saako yàlla defal la jàmm defal la sutura waa Taïba mu fay ngel la waay ñun waa Taïba naa ko liggéey sama bopp nañ gën a jàpp imam Mouhamadou Lamine Sakho gàmmu yi bëri na de ci waaw fee bu fa demoon mën na fa am place bu yaatu waaye kóllëre moo ko teg fii ngel la waay nañ ko gën a sàmm nañ ko gën a taxaw nañ ko gën a hiir nañ ko gën a xaar ku am ku toll nii da koy xaar Sakho jërëjëf lépp yow la yàlla defal la jàmm ñu ngi nuyu rek suñu gan ñi ñëw ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa suñu wàllu Baye Xaali gàmmu fii lay gàmmu Ibrahima Mbaye Modou Bey macha allah di nuyu waa jamiyatu bu Seydina Aliou May kontaan nañ ci yéen ñoo ngi leen di ñaanal yàlla bu baax li ngeen man ren yàlla ngeen man loo pulo déwén bu leen ko ñaanal ren ñaanal lañ képp koo xam ne yaa ngi am daayira wala nga am association fii ci Taïba Mbaye parce que lépp ngir gàmmu gi taaru rek moo tax ku gis loo xam ne day yàq mën ngaa defar ci pet ndànk ci waxtaan parce que ñëpp luñ bëgg mooy gàmmu gi rafet bu rafetee sagu Taïba waaye gàmmu bu fekkee am na leneen walaay bëri na gan ñu fii ñëw dootuñu fi bëgg ñëw ci kon nañ fexe di waxtaan di xàccandoo di dóorandoo ñëpp bëgg mu rafet la yàlla yàlla rafetal di jaay Seydina Muhammad di wax ne ñu fekkee ku demee lool ñu fekkee ku yeneen déwén yu bare alhamdulillah bu déwénee rek ngeen commencé fi xiin ab baax incha allah rabbi jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf tabaarakallah ana bu ñu tuddee Oustaz Ousmane Diop anamu na jóg taxaw ma xool ko ah moom day laqatu rek